asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziare seen mbokk Mouhamadul Amin Sall ñi ñëw ngeen ci xadis bi ngeen jàkkaar lool muy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni Xusayfat ibnu Yamani moo ñu ko jokkale. ñi ñaan nag mbokk yi nañu déglu xadis bu baax ca tasaare ko yaatal ko te ñu àtte ci maandu te nag xadis bi ñan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal wala boog nañ xool ci jamono ji ñuy dund xadis bi ci kaw ñan la gën a dal ndax day dal ci ñi ñuy wax woowe mutasawifuuna yi wala ndax day dal ci ñi nga xam si ñooy tuumaal mutasawifuuna yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi ni innama ataxawafu alaykum rajulun qara'a alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi wa kaana rid'an lil islaami gayyarahu ila ma shaa allah fansalaxa minhu wa nabadahu waraa dahrihi wa sa'a ala jaarihi bissayfi wa ramaahu bishirk qaala qultu ya nabiy allah ayyuhuma awlaa bishirk almarmiyu am irraami qaala bal irraami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ñi ma leen gën a tiital ñi ma gën a tiit ci yéen ñi ma leen gën a tiital ñu dal ci seen kaw mooy benn waay boo xam ni dafay jàng alquran nañu ko war a jànge di ko jàng ba boo xoolee kanam di ci gis leeru alquran mu nekk ndimbalal islaam seytaane di ko topp nag ba wëlbati ko soppi ko mu jëm ci yoonu seytaane mu rekkiku ca loola ba set wecc lam doon dimbalal islaam mu sànni ko ca gannaawam amul lu muy def lu dul jëlal mbokkum jullitam ab dëkkaaleem mu jëlal ko jaasi ba pare di ko tuumaal ci bokkaale. dégg nga de ñi ma gën a tiit mooy benn waay boo xam ne si dafa jàng alquran ba ñépp ni kii jàngkatu alquran la muy dimbali lislaam ba mujj seytaane topp ko ba mu wëlbatiku mu jëwul lu dul dëkkaaleem di jullit mu jëlal ko jaasi di ko tuumaal ci bokkaale. Xusayfata ibnu Yamaan nee na ñu laaj yonent bi ni ko waaw yaa nabiyallah ayyuhuma awla bi shirki waaw kii tuumaal nit ki ni ko bokkaale kat nga ak ki muy tuumaal kan moo ci gën a yey ci jëñ ko teg ko bàkkaaru bokkaale kiñ koy tuumaal wala kii tuumaale. yonent bi ni ko xanaa kii tuumaale nit ni bokkaale kat la kooku mooy bokkaale kat. lii firi xadis bii nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man qaala li axihi almuslimi yaa kaafiru faqad baa bihi ahaduhuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baatu yow yéeféer nga yow bokkaale kat nga bu xasee génne ci làmmiñ du demee noonu boo nee diw bokkaale kat nga wala diw yow yéeféer nga baat boobu du dem ci noonu ki nga ko wax bu dee yéeféer la wala bokkaale kat la kooku moo ko moom. waaye bu fekkente ni ki nga wax ni yow bokkaale kat nga wala yow yéeféer nga te kéeféer googe ak bokkaale googe nekkul ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balu bondaas la boo xam ne day bonde ñëwaat ci moom. moo tax Xusayfat ibnu Yamaan yi nee na yonent bi bi mu nee ñi ma leen gën a ragalal mooy benn waay bu jàng alquran ba ñëpp di gis leeru alquran ci kanamam mu nekk ndimbalal islaam ñi dem ba mujj seytaane di ko yàqal ba mujjewul lu dul jëlal mbokkum jullitu dëkkaaleem jaasi di ko tuumaal ni bokkaale kat la. yonent bi wax loolu de nee na ñooy ñi ma gën a ragal ci yéen. Xusayfa nee na ma ne ko yaa Rasulullaah waaw ñoom ñaar ñooñu kan moo ci gën a yey ci bokkaale gi ki ñu tuumaal bokkaale ak ki tuumaale ñoom ñaar kan moo ci gën a yey ci bokkaale mooy yonent bi ko xanaa ki tuumaale. léegi nag xoolal ci sunu réew mii ñiy tuumaale mutasawifuuna yi ni bokkaale kat lañ te yéen mu wóor leen ni ñoom duñu ay bokkaale kat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko suufi yu ne yi nga xam dañ leen a tuumaal bokkaale ak ñi leen di tuumaal bokkaale kan moo ci gën a yeyoo ñu naan bokkaale kat la. yonent bi ni ko xanaa ñi nga xam si ñooy tuumaal. kon nag ngeen xool xadis bu baax te atte maandute ñan ñoo gën a yeyoo ci xadis bi. innama ataxawafu alaykum rajulun qara alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatahu alayhi
وكان ردءا للإسلام غيره إلى ما شاء الله فانسلخ منه ونبذه وراء ظهره وسعى على جاره بالسيف ورماه بالشرك. قلت يا نبي الله أيهما أولى بالشرك؟